te itam nit moo ànd ak gént bu ñu dee waxtaanee voyance mu ne ci biir kër gi defe naa ne lii yoon mooy ñu woo ko mu dikk Baara nu ngi lay nuyu bu baax yow itam Ndiaye ndax gëj nañ laa gis. maa ngi lay sa seex rek ka fi doon toog. waaw gis nga monsieur le maire maa ngi koy nuyu bu baax dama demoon Bawol xam nga dama faamoon dëj. dëgg la sama jarbaat Fat Ñang moo génn àdduna. si gindi gaale di ko jaale waa ndàngal ma yëpp di leen nuyu ñoom ñëpp. dëgg la di jaal waa altu ndàngal ma bu baax. di jaal frère am Alaaji Ñang frère am Ibou Sey ak yaayam Ami Thiaw. ak yaayam Soxna Jéey ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaale. di ziar sama benn cousine boo xam dafa demoon Màkka Njole Jéey di ko ñaanal kaala gi yàgg lool ci bopp bi Adja Njole Jéey. maa ngi naan ko dangaa jóge Màkka rafet te bi muy dem dafa ñaawoon. dafa ñaawoon bi muy dem dafa ñaaw doomu nijaay la am doom sama doom bàjjen la mais bi muy dem dafa ñaaw. mais bi mu ñibbisee nag dafa rafet. macha allah kon dafa mel ni nee naa ko jëlee nga fa ay leer. waaw sant yàlla na kaala gi yàgg ci bopp bi. amiin yaa rabbi. waaw di ñaanal rek ñëpp jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci Sénégal ni fi ndox mi wàccee na nekk ndoxu barke. ndax fépp a ngi taw ci Sénégal te xam ne taw bi nañu xam ne lii xaar taw bi moo ëpp li muy yàq lii xaar taw bi pour jariñu ci moo ëpp li ñuy gis na daf koy yàq. kon bu kenn jàmbat na day yàq nañ jàpp na lépp xéewal la. ndax am na ñu ko soxla te amuñu ko. parce que yaa ngi dégg ñu naan la sécheresse bi am France 100 ans ngi nii musu amu fa. am na réew yu ko soxla kon. nañu xool rek ndox mi wàcc nan la ñuy def pour jariñoo ko parce que xam-xam baa ngi fi. technologie bi am na. ñu toll ci jamono yi di recycler ndox mi voilà kon nañ loolu buñ ci góorgóorlu rek yàlla mën na def li ñuy foog ne dañ koy war a jàmbat muy doon yàq du doon yàq. amiin wax ndax àdduna bi àdduna xam-xam la. du àdduna xeex du àdduna xuloo. du àdduna révolte du àdduna manifestation àddina xam-xam la. jërëjëf. àddina xam-xam moo koy doxal. réew yi ñu ngi jongante ci xam-xam ak diplomatie. mais benn réew avancé wul. ci xiiroo ŋaayoo wala xeex wala wàcc ci mbedd wala loolu doxalul benn réew. jërëjëf Ba discipline mooy doxal réew ak xam-xam. macha allah fi nga tijjee daf ñuy neex lool. discipline mooy doxal réew ak xam-xam moo tax ñu ñàkk sunu ay nijaay sunuy xaritu docteur yoo xam ne ba ñu demee ba tey ñépp a ngi leen di jooy nee naa jooy itam bu ñu gënee di ñaan yàlla daf ciy baax nañ leen ñaanal yàlla bu baax ndax wax dëgg yàlla loolu la ñu bàyyi fii. bàyyi nañ fi nammeel muy docteur Amadou Mbaye Guillé di wax dëgg yàlla càmmiñu Adja Ami Mbaye Guillé di yaay ci ajaratu Ami Ndiaye kon boog kooku bu génnee àdduna wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax docteur Amadou Mbaye Guillé beneen docteur Abou Bass wax naa ko fi 30 ans mu nekk ca service su ngumba géewul wax naa ko démb dafa nekk docteur ba noppi boo dikkee mu faj la boo dikkee mu jël koppar jox la boo dikkee boo yéexee jënd garab yi mu jug dem utali ko boppam ba guddi Cheikh guddi kadmiye mi ngee jël xaalis defe naa nee nañu samedi ci nettali jël pour ñu jëndi nag yeeg ya ca topp yëpp dimanche mu xëy nelaw kon kooku ñu ngi koy ñaanal yàlla di sàkku itam ci yéen ñaan mission accomplie alhamdulilahi rabbil alamina yàlla bu ko cat jiitu ca bàmmeelam moom ak sunu nijaay docteur Amadou Mbaye Guillé mu Adja Ami ñaan macha allah mu Aminta Ndiaye ba tey oustaz ñu ngi kontaan lool di la wax salaamaaleykum man daal sama gént gi lépp lu ma mësoon gént tey dana leer bismillah Seydi Ba waaw jërëjëf Eva aoudu billahi min alsheytan arrajim bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi tayyibina tahirin mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di ziyaara kilifa diine ak kilifa aada yi di leen ñaanal yàlla jàmm ak sutura di ñaar sunu réew Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm di ziyaara ñi nga xam ne fekk nañ leen fi ñi jiitu ñi fi tey borom yi xam-xam jaar fi wax dëgg yàlla indi fi leeral yu am solo ndax borom xam-xam mooy mbokkam dëgg la kon ñu ngi rafetlu seen teewaay ak seen jaar-jaar ci béréb bi ndax fii TFM moom wax dëgg yàlla ko ñu fii indi rek borom xam-xam ngay doon dëgg la yàlla moo tëralee mbir yi noonu dëgg kon ñu ngi leen koy bége lool jërëjëf Ba waaye kontaan ni di jàkkaarloog sama baara dëgg la ak Adja Eva xam nga Eva moom man yenn saa yi damay toog leen seetaan ñoom moom mami dëgg la ak Ndoye Bane waxtaan wi neex lool wallaay ndeysaan macha allah waaw ñu ngi leen di ziara
di leen wax ne bismillah. jërëjëf ñu dugg ci waxtaan wi. ñaan yàlla dugg ci bismillahi rahmaani rahim. ñu jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. jërëjëf bismillah. Baara macha allah ndey ami jenn mu Boubacar jenn doomam itam Baara mu ndaw Baaraay Mamadou Lamine. ñu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire. ndax démb la woon anniversaire am. waaye yaayee mi nga xam ne dañoo mën a guddeeg mën a doxi jotuñoo fekkee anniversaire bi ñi mel ni man. kon Baara wax dëgg yàlla joyeux anniversaire fiston gudd fan ak wér balaa oustaz di dem danaa ko wax mu ñaanal la bu baax a baax nga màgg doon président ndax moom nee na moom la xam naa ne président Macky Sall daal na xam ni ña bëgg topp ci moom bare nañu loolu kër goo dugg am na ko xale bu taxaw ne dafa bëgg nekk président macha allah excellence ah man ko ambition la mu ne man ku am ambition la ku am ambition la waaw xale yi bëgg nekk président bari nañ de waaw xale bu am xam nga moo gën nga laaj sa doom loo bëgg a doon mën la bandi yàlla waaye yàlla nañ ci wallaay wax nga dëgg waaw te du yàgg ba nga dégg ko nag def non am na man gis naa ku laaj doom loo bëgg a doon mën na ko bandi ne bandi bandi waaw xam nga loolu yéeme na yéeme na te pourtant moom li ko wax loolu ba mut ci kër gi la ko gisee waaw parce que bu fekkee ne mbiru délinquance rek ngay def ci kër gi sa doom di gis loolu waaw mais soo ko màggi soo ko yaree ci loolu bu màggee ci loolu délinquant lay bëgg a doon na parce que day foog na délinquant bi moo baax wax nga dëgg voilà kon xale ci li nga ko yar rek lay xam dëgg la waaw moo tax li nga bëgg mu doon fexe koo ji ci moom waaw parce que boo ko ci jiwee di ko arrosé dëgg la bu yàggee rek loolu dina ñëw ci moom noonu ngay gisee ci biir kër yi xale yoo xam ne foo leen topp ñu ngi allahu akbar lal sijaada parce que ci loolu la ñu màgg waaye du yàgg nañoo bëgg équipe nationale bu baax mais bu ñu amee ay centre de foot yu baax waaw jël fa xale yi former leen waaw nga xam bu ñu demee ci tubaab yi amul lenn leen tubaab yi di jàngalaat amul complexe amul dara waaw mais bi ñu ñëwee jongante xam nañ ne ñañ doon am ak ñii bokkuñu parce que dañ leen a teel a formé dëgg la def ko ci ñoom depuis ñu nekk xale jërëjëf voilà très bien 88 628 22 22 88 628 04 05 njaayeen bu cay gént mën nga ko teg sama loxo bu ñu noppee nag weexal bi ci man lay ñëw du dem ci oustaz Abdou Karim man nag oustaz man li ma jaaxal yow itam sa mission moom doy na waat di ndax soxna Eva day gént léegi woote TFM allo salaamaaleykum oustaz dama gént nga jël temps bi yëpp di ko tontu kopp te dara du dikk koppar gi du ñëw loolu nu muy demee noonu xam nga ndeysaan ñun moom waaw mission boo ko yoree waaw di ko doxal ci kaw suuf ngir askan wi waaw lu askan wi soxla rek da nga ko war a jox macha allah li ci des na nga bàyyi ko ci loxo yàlla est-ce que yàlla mooy gérer li ci des dëgg la te réer baaxul est-ce que réer bokk na ci lii gën a delloo nit ginnaaw maanaam ñàkk xam parce que ki gént mu jaaxal ko lool sollicité la di nga calculer fi muy toll bu mu lay sollicité wax nga dëgg degré ba mu toll ci jaaxle de sollicité la dëgg la amaana mu tiit lool yaakaar ne lu koy lor la dëgg la amaana it mu am yaqiin ci ne lu baax la ci moom dëgg la waaye su ñëwee yow war nga seetantal gént gi wax ko ci li baax ak li baaxul ñun nag wala boog man sama côté yàlla dafay def su baaxee dama lay wax ne baax na su dee safaan yi dinaa la ne safaan la ndax baaxul nga nëbb nit safaan ba mu dal ci te du gën ci moom wax nga dëgg waaw wax ko safaan bi sax mu gàttandu ko waaw teeru ko xool nu mu koy gérer dëgg la mooy gën nga nëbb ko loolu dafa jar a bàyyi xel dëgg la te gént Eva naam gént daal du lu ñuy programmé du maa tey gént amu ca kenn du tëdd ni lii laa bëgg a gént dëgg la de gént saa yi ñëwee ci nit rek yàlla moo ko tërale noonu d'accord bu dee bu tuuti bul ko xeeb su dee bu mag bul ko xeeb bu guddee bul ko xeeb bu gàttee bul ko xeeb
adduna bi amul benn gént bu nit di gént amul signification donte xamoo ko su rafetee gént la su ñaawee gént la su guddee gént la su gàttee gént la muy guddi muy bëccëg. muy guddi muy bëccëg d'accord. parce que xam nga lu tax diggante guddi ak bëccëg amul différence dans le rêve li koy waral mooy le sommeil ne change pas. waaw. nelaw guddi nelaw bëccëg waaw. et c'est vrai le sommeil ne change pas. alors du moment que le sommeil ne change pas. waaw. alors les rêves resteront toujours des rêves. dëgg la xel da koy nangu bu baax. kon nga xam ni. waaw géntug bëccëg bi ak bu guddi bi suñ la waxoon ne la bu bëccëg bi. day jaar ci beneen canal bu dul nelaw. waaw. tu allais accepter que mu am. différence mais du moment que ci canalu sommeil lay jaar rek ça sera la même chose. reste maintenant. beneen mbir bu am solo. oui. c'est-à-dire boo tëddee guddi développement bi ngay am. ci gént ci guddi muy ëpp bi ngay am ci gént ci bëccëg. par contre encore am na ay nit ñoo xam ne ñi bu ñu tëddee bëccëg. ci la ñuy ëpp occasion am seen gént que bu ñu tëddee guddi. am na ñoo xam ne dañuy wax ne fajar gi su ma tëddee moom li may gént yëpp ci fajar gi laa koy gént. bu ma jullee ba noppi. waaw waaw. waaw. mais su ñu tëddee guddi toute la nuit du ñu gént dara. yooyu dafay am. ci ay nitam. parce que nit ñi aussi ñun dañu war a xam ne les gens ne sont pas les mêmes. nit ñi bokkuñu de. dëgg la. bokkuñ am na ñoo xam ne ñii du ñu gént. du ñu gént du tout. am na ñoo xam ne ñii suñu géntee dañuy tiit. li leen di tiital mooy le rêve va devenir une réalité. ndax lu ñu gént teg ci bët. waaw am na ñoo xam ne dañuy wax ne lu ma gént dama koy gis. est-ce que. bon bu dee chez les tubaab dañ lay wax ne il a un sixième sens très développé. Or. Dans le mysticisme. waaw. il y a pas de un sixième sens développé. loolu. mysticisme seen bopp wala suñu bopp. non mysticisme naturel bi tax ñuy wax mysticisme xam nga. mysticisme mooy par exemple comme ni ma la ko mën a expliquer nga comprendre ko. waaw. mooy xam-xamu baatin. waaw. buñ ci duggee amul sixième sens très développé. d'accord. loolu. waaw. ci tubaab yi ñoom ñooy doxalee noonu. mais bu dee ci wàllu xam-xamu baatin. dafa am feneen fu muy tegu fu dul ci un sixième sens très développé. donc buñ doon def muqaarana mooy ñuy xool ñaari ban moo ci ëpp doole. dañuy wax ne mysticisme islamique. moo nekk au-dessus. kañ sama laajte baa ngoog. waaw moo nekk ci kaw mysticisme yi ngay gis yëpp muy mysticisme bu alquranul karim. waaw. alquranul karim. ci la lépp nekk. dëgg la lépp lu nit di def te mënul ci am satisfaction. ci alquranul karim du feneen la koy amee. c'est vrai. donc ñun dañu war a xam la valeur bi yàlla def ci alquranul karim. très bien. la lumière divine bi yàlla def ci alquranul karim. alquran c'est un livre ultra sophistiqué plus sophistiqué que les ordinateurs yi ñuy utiliser ñun. très fin macha allah. soo duggoon au fond. ci biir alquran taseeg waaju baax bu xam baatin. di nga xam ne alquran c'est ni mu sophistiqué sax nit mun la ko wax. tey li ñuy wax ci jamonoy xale yi ne lii lu smart la alxuraan ci boppam moo mel noonu ñu defar ko ñàkk ko. sunu borom jox ñu ko. mais yàlla def ci lépp xoolal gis nga ordinateur yi. waaw ngay gis ak téléphone yeeg yooyu. mais alxuraan mi ngi lu ëpp doole loolu foofu. on peut voyager dans l'espace dans le temps dans l'espace ci conditions yoo xam ne kenn du la gis. ci Coran. ci alxuraan secret yaay yëpp a ngi ci alxuraanul karim yàlla daf ñu waxoon ne maa farratna fil kitaabi min shay'in. est-ce que. man yàlla bàyyiwuma dara ci alxuraanul karim
léegi nag ni ñu koy jëfandikoo foofu la problème bi il nekk. y a des charges à l'époque yoo xam ne suñ daan tukki je te donne un exemple. wàllu yu bu mag waaw su jógee Sénégal di tukki waaw xam nga nu muy tukkee xam nga à l'époque ab bato amul bu yóbbu nit ñi avion amul dëgg oto amul beneen moyen de déplacement amul woon ci en ce moment est-ce que suñu bëggee tukki te Sénégal ak Màkka sori na dëgg la dañuy jël bâton c'est-à-dire seen bant yooyu ñu doxee suñ ko jëlee am na noo koy utiliser boo ko dóoree ci kaw yoon bi 3 fois yoon bi day fii ak Màkka day lemu comme fii ak marché Tilène est-ce que est-ce que nga dugg aj wala nga dugg def say soxla ba pare tu refais la même chose tu ci alxuraan mais bien sûr mais oustaz booba xanaa dina fekk nit ki pur nit ki set nit ki laab nit ki parce que jamono bi ñu nekk ñun léegi waaw. yu bare dañ ciy dugg ba li nga wax noonu lumière boobu sax soo moytuwulee nit ki du ko am waaw xam nga kilifa ga doy ni yàlla boo ko soxlaa da nga ko war a jox gëddëm est-ce que waay waaw yàlla boo ko soxlaa da nga koy jox gëddëm ba mu mat sëkk dëgg la deuxièmement aussi yàlla kilifa la goo xam ne gi boo demee ba ne damay communiquer ak moom waaw war nga xam base yi ngay communiquer ak moom yan base la dëgg la troisièmement dafay laaj comme ni ma la ko mën a expliquer soo soxlaa yàlla waaw demal dans un endroit libre waaw kenn nekku fa kenn du la fa fekk nga sol lu set xeeñoo xet gu neex waaw nekk ci néeg boo dul bokk ak kenn d'accord jaamukatu yàlla ku bëgg a am communication ak ilaahi samaa'i wal ardi est-ce que doo tëdd ci lal Jaxasoog nit ñi. doo tëdd ci lal c'est interdit doo tëdd ci lal njege naa am yéeg na mbir yëpp yoo xam ne boo ci nekk ci wàllu tur yàlla doo tëdd ci lal d'accord c'est pas normal doo lekk yàpp bëy si doo lekk kaani doo lekk doo lekk kaani Kaani. doo lekk poobar doo lekk soble yooyu yëpp c'est des choses yoo xam ne odeur bi ñuy am rawxaan yi li ngay amal communication bëgguñu ko c'est fort xam nga Eva naam président de la république boo doon dem ci palais bi tey jii chet mais waaw ah maag Mia rek bu ñu jarul woowoon jarul sax ma koy àggale bu ñu woowoon Mia xam na ni muy def xam naa ni may def kay waaw waaw à plus forte raison rek dëgg la ilaahi samaa'i wal ardi wallaay dafay condition yooyu yàlla da koy soxla ci diggante moom ak jaamam également aussi nelaw c'est interdit c'est-à-dire jaamu ko te yàlla du nelaw c'est parce que le sommeil est un frein au développement de la connaissance mystique et d'autre part ñu ñuy wax ni ñu boo dul nelaw sa yëpp du dikk non c'est-à-dire que ça c'est valable pour un homme ordinaire quelqu'un boo xam ne bii yow soo bëggee lekk say ginaar dégg nañ la lekk ba sonn li xale yi naan dégg nañ la waaw kañ pour man ak Mia bu ñu nelawulee moom kon macha allah nee na da ngay voyager ak Coran mais moom itam ci narration bi mu def ci ni muy nettale yóbbaale nañu parce que won nañu ne mbir mi leneen la bokkut ak ma téye sama kii rek récité daal di dem mais la nekk ci biir est-ce que ñu ngi koy jëfandikoo ni mu waree dinañu ñëw ak moom ci rêve ak impact yi parce que loolu soxla nañ ko xam ma dugal moom itam Njaay ci waxtaan sama xarit Baar xam naa ay soppe ngeen ma dugal la ci waxtaan bi ba noppi baara ñun koy voyagé woon nañ ba pare. ah oui wala yóbbu nañu nag yóbbu nañu et fi mu daandalee waxtaan bi nelaw gu bëri ñi ordinaire ñoo ko moom mooy man bu ma nelawul bopp bi métti xam nga léeg-léeg ñu ne nit bu nelawul chaque jour war na nelaw 8 heures de temps waaw minimum te kuy nelaw 8 heures de temps par jour boo dundee 60 ans nelaw nga 20 ans ah bien sûr 8 heures waaw 8 heures par jour soo koy nelaw soo dundee 60 ans nelaw nga 20 ans 20 ans ci sa vie waaw léegi mu des 40 ans 40 ans yi ñaata heure nga ci liggéey ñaata heure nga ci jaamu yàlla xam nga tamit des fois léeg-léeg am na ñu lay wax loolu te sax ñoom ñi la koy wax defuñu loolu
waaw parce que li mu wax tamit ne jaamukatu yàlla da ngay dégg ñu ne El Hadj Malick musul tëdd di xaar nelaw nee na musul de biñ ko nee doo nelaw dana du ma ko xaar de bu jotee nag dinaa ko def mooy day nekk ci dara ba nelaw fekk ko ci waaye du dem sangu tëdd di xaar nelaw dëgg la léegi oustaz man xam naa damay jox ay question xam nga comme dañu nekk ci mbirum seet am koo xam ne petaaw lay seete am koo xam ne ndox lay seete am koo xam ne ay tomb lay def ci suuf am koo xam ne ay xeer lay seete am koo xam ne listixaar lay def mais est-ce que ki nga xam ne nag listixaar lay def man moo ma gën itteel sax foofu ndax 30 personnes dañuy ñëw ku ne mu encaissé la 10 000 francs wala 5 000 francs ci listixaar jël sa tur yaay sa turu papa ubbi benn téere alxuraan ku ne mu dugal fa paas bu ngeen xëyee ku nekk ñëw mu génn kayit bëgg laa wax lim la gisal est-ce que moom ci benn listixaar boobu mën na tëdd listixaarandoo 30 personnes gisandoo leen bu ñu xëyee ku nekk mu wax la résultat à moins que mu defal leen écart écart bi mooy jour yi bañ a tegaloo ku nekk mu wutal la sa jour bopp ak sa temps bopp mais quant à les regrouper dans un même temps dans un même nuit dans une même nuit loolu dafay xaw a difficile parce que du ñàkk yu la échappé ci ay résultats bon deuxièmement aussi ñi ngay defal istixaara kenn ku ci nekk ak programme boppam parce que ñii ñëw di la wax defal ma istixaar bokkuñu benn programme kii soxlaam bokkul ak soxlaay kële dëgg la bon bu fekkente ne résultat yooyu dafa daje sa loxo war nga am d'abord règle numéro 1 mooy nga xam la signification de ces résultats te bu fekkente ne ci nelaw yi lay génne su ñëwee war nga xam benn bu ci nekk lu muy tekki ak fan la jëm dëgg la loolu c'est très important deuxièmement xam nga l'islam a toujours écarté ay pétaw ak seet ok ay pétaw ñoom ñi fi teew sax wax nañ ko waaw yooyu yëpp islam écarté na ko mais dafa am benn boo xam ne bi muy bu baax bi ñëpp xam te souvent ñun dañ koy wax nit ñi ñun dañ leen di wax ne leen su ngeen bëggee listixaar ku ci bëgg nag comme que ñu ngi may déglu nañu jël seeni bindukaay ñu noté listixaar bu normal da ngay jàpp ba set nga julli juróom-benni rakka bu ci nekk nga def benn fatiha inna ataynaaka al kawsara juróom-benni yoon soo paree nga def astaghfirullah téeméeri yoon soo paree nga def salaatu ala nabi téeméeri yoon soo paree nga jël sa kurus nga wérd allahu ya xabiru c'est le nom principal pour le listixaar à travers les 99 noms de Dieu parce que asmaullahi al husna amu ci benn bu bokk ak moromam fu mu jëm parfois nag nit ñi dañuy mélanger dañuy fekk tur woo xam ne wér gu yaram lay indi ñi di ci laaj kilifa gi xaalis bu dul jeex dëgg la mais allahu yaa xabiiru soo koy wér da nga koy def 1111 allahu yaa habib waaw boo paree ci istixaara bi bul tëddee côté ndeyjoor njaaxaanaay moo gën njaaxaanaay bi ngay tëddee même bu la ci nelaw fekkee këfu la sax ba nga changé amul problème mais jiite leen njaaxaanaay très bien njaaxaanaay boobu mu wax noonu nee nañu ñun itam ci gént yi sunu tey bu ma géntee ni ma tëddee woon daf ciy compter léeg-léeg waaw c'est-à-dire souvent nit xelam ni muy liggéeyee dina tax souvent li tax nit li la wax naan man su ma tëddee côté bi du ma gént su ma tëddee côté bi damay gént parce que dañu xamul ce qui caractérise la personne en tant que personne li leen caractériser mooy da ngay gis koo xam ni kii gaucher la
nga gis koo xam ne kii du gaucher dëgg la droite la te borom ki nekk gaucher lépp lu muy liggéey ci loxo gauche rek la ko gën a mane dëgg la bu dee football aussi ci tànk gauche la gën a mane gaucher boobu dafay am day répercuté wu ci xelu nit buy tëdd guddi d'accord parce que côté bi nga gën a féete ci sa yaram souvent mooy ëpp li muy joxe ci sa dund ci biir gént gi su dee ndeyjoor la même chose su dee càmmoñ aussi la même chose loo tax nit di la wax neen man su ma tëddee ndeyjoor wala càmmoñ ci lay gën a gis li may gis mais su fekkente ne nag bu wóor bi la vraiment dañ lay conseiller nga tëddee njaaxaanaay parce que njaaxaanaay ci luy ñëw ci dafay gën mu fekk la nga nekk ci njaaxaanaay est-ce que ça c'est très important waaw léegi est-ce que gént xam nga am na ñoo xam ne wax nga ko sànq ñoo xam luñ gént dañ koy gis kooku léeg-léeg nga dem ci ba waa ji day daal di bëgg a doon ab seetkat ndax danaan man dama am gént te sànq nee nga nit ki du li mu bëgg a gént lay gént kon gént day dabe kon ki nga xam ne day bëgg a dem ba bëgg a doon seetkat ci gént yi muy gént est-ce que loolu war na mën a nekk ndax comme nit ki du choisir ay géntam waaw non c'est-à-dire seet dafa am ñaari réalité seet bi nga xam ne bi sont des signes ngay basé wu pour joxe résultat ak seet boo xam ne bi dafa am ci leneen looy xool pour joxe résultat yan signe nga wax comme par exemple pettaaw ak yooyu wala yu mel noonu nga xam ne ñoom ay signes la ñuy xool d'accord ne la su féetee nii la su dexewee nii la bokkul dara ak listixaar parce que listixaar suy ñëw message la message bi bu ñëwee liñ lay jëkk a conseil mooy na nga fexe ba décoder message bi soo ko mënul décoder nga dem ci ku man mu décoder la bon ñi nga xam ne ñi dañuy gént te saa yu ñu géntee gis ko ñooñu dafa am lu nekk ci ñoom loo xam maîtriser wuñu ko xamuñu ko ñooñu ay nit lañ yoo xam ne ñii yàlla seen bindaafoon c'est-à-dire seen jëmm mu ngi leen bind ci biddéew boo xam ne bi biddéew bi dafa xaw a sori dafa am biddéew boo xam ne day sori ci nit parfois da ngay dem ci ñoom ñi lay wax ne kii biddéewam fi mu nekk dafa sori kii biddéewam fi mu nekk dafa jege mais duñ la mën a wax exactement biddéew xaqiqiyan mooy lan xam nga nit ki soo ko ne biddéew li muy jëkk xalaat bu dee ko xam ne kii Jóob la sant wala Njaay dana naan biddéew yi ci asamaan si waaw dëgg la de loolu de dëgg la or du biddéew boobu du boobu biddéew waaw kon mooy nit ki ak li mu àndal waaw nit ki liñ naan biddéewam du biddéew yi ci asamaan si waaw non c'est-à-dire bu ñu wax biddéew waxuñu par exemple biddéew yi nga xam ne ñoo nekk ci asamaan si ci dans le cosmos nga xam ne boo xoolee nii gis leen njaayee ni moom la ñu fogoon waaw kon biddéewu mariage par exemple ñiy seetu mariage te dégg naa ci seet yi gën a compliqué la bokk dañ naan ñaar ñi seen wërsëg ànd na ñaar ñi seen wërsëg àndul ñaar ñi bokkuñu biddéew loolu façon yooyu est-ce que comme dañ ne nit ki bala mu dugg ci sëy na ko seet ndax biddéew yooyu mooy biddéew yi ngay wax comme ñoom ñaar bokkuñu biddéew wala ñoom ñaar seen wërsëg ànd na ak àndul léegi loolu boo ñu ci doon may tuuti ci seetu mariage yooyu nan lañ ko nan lay kuye ba ma xam ne man kii ma bëgg a takk mooy ki ma war a takk waaw mooy fi mu nekk rek ci biddéew yi waaw loolu intéressé nañu loolu dinaa la ci wax benn leeral xam nga dafa am benn borom xam-xam arab bu ñuy tuddee Abu Ma'shar al-Falaki ñooñu moom ci la bokk Abdul Fattah at-Tuhi al-Falaki ci la bokk ak ñeneen ñoom Ibnu Sina gaa ñooñu nga xam ne dañu xamoon l'évolution des astres ak yu mel noonu dañ ko maîtriser woon bu baax ñoom ñooy indi at li ñuy tuddee ak tabaia mooy tabiiyaat yi nga xam ne mooy nekk baynal mar'ati war rajuli diggante góor ak jigéen ñun duñ ci référé wu d'accord
par contre am na ñoo xam ne ñii soo ñëwee dañ lay wax ne tabia bi su nekkee ndox ki nekk safara su ngeen àndee ay jafe-jafe lay indi wala yu mel noonu mais bu dee ci istixaara du tëddee noonu d'accord istixaara xam nga lu muy gën a bàyyi xel mooy jigéen boo koy takk na nga am certitude que ne jigéen ji am na imaanan saadiqan yaqinan gëm na rabbu samaa'i wal ardi est-ce que muy critère numéro 1 nga xam ne ay waajuram it mina saalihin ñu sellal lañu soo ko jëlee yow it nga sell ñaari sell yi suñu àndee mën nañoo jur lu sell dëgg mais nag jamono dafa tëddee noo xam ne nit ñi waaw de préférence ils préfèrent pas la lumière divine ils préfèrent certainement l'obscurité ou waaw Oustaz nag indi nga fi waxtaan bu yaatu waaw indi nga waxtaan bu yaatu dëgg la dafay doy waar waaw day doy waar ba tax na vraiment ñun dañuy bëgg nit ñi ñu dellu ci alquranul karim dëgg la Bara gis nga àdduna bi ñu nekk nii ma wax la benn secret mu di y a pas un endroit vide dans ce monde foo dem am na ku fa dëkk foo dem am na ñu fa nekk soit nga xam leen wala nga ñàkk leen wala nga ignorer leen mais foo dem rek am na ñu fa nekk dafay baax aussi ñi xam ne loi yi régir ce monde là waaw yëpp a ngi ci alquranul karim waaw képp ku fi ñëw di borom xam-xam même bu dee ci tubaab yi sax mënul wax au-delà de ce que le Coran nous a donné mënul ñu indil beneen connaissance plus sophistiquée que connaissance bi nekk ci alquranul karim benn waaye dañuy waxtaan ak moom ma ne ko quand tu fais allusion par exemple ay seen xarit yooyu yéen ñi jàng tubaab ay ñoom Albert Einstein ñooñu nga xam ne ay ci savant waaw ay Newton ak yooyu ci borom xam-xam yooyu lépp lu ñuy wax ci asamaan si dana fekk Dieu a résumé ça dans le Coran. et c'est vrai dëgg la le E égale MC au carré yi ngay dégg ci Albert Einstein yooyu yëpp alxuraan réglé na ko bu yàgg dara beesul ci moom lorsque Dieu nous disait dans le Coran wa samsu tajri li mustaqarrin laha dhalika taqdiru azizil alim wal qamaru qaddarnahu manazila hatta aada kal urjun al qadim la shamsa yambaghi laha an tudrika al qamara wala laylu sabiqu nahar wa kullun maanaam loolu dafa résoudre tout le problème bi nekk ci cosmos bi c'est-à-dire lépp luy bidéew weer jant bi ko mu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def boobu dara xew sallallahu alayhi wa sallam très bien macha allah kon donc ñun dañuy bëgg nit ñi suñu amatee ay jafe-jafe nañu dellu ci référé wu ci Coran très bien kon Mia daal seetu mariage kenn warul seet ndax xam nga da ngay dem waaw seet ñu c'est-à-dire souvent dañuy bañ parce que tamit léeg-léeg am ñu ne la kii boo ko takkee njaboot ngeen am da ngeen koy suul waaye xam naa ne njaboot guñ dul suul moom amul loolu yëpp na Mia liiraale message bu simple waxuma WhatsApp bu ko Eva yónnee na nga ko xool bu baax Mia Ndour waaw léeg-léeg da ngay dégg ku la ne boo ko takkee daanaka njaboot goo ci am da ngeen koy suul xam naa njaboot gu ngeen dul suul sax amul boo ko takkee sa wërsëg fi lay jaare léeg-léeg ñu ne jigéen bii bi ko waa ji takkee ci la wërsëgam yëpp dem dañoo seeni rawaan moo àndul loolu bëri na sëy yu mu tas sëy boo xam ne amoon na ba pare sëy loolu ñëw tas mais beneen question ma bool oustaz tey bi nga dikkee ñëpp ne tekk di la déglu baara xam na li ma mais ñu bëggoon nañu tam nga ñëw ak ñun ci am na ñoo xam ne bu ñu jaxasoowee il paraît dafa am koo xam ne dafa am lu muy yàqule loo xam ne day wàññeeku ci moom question de chance yi ànduñu wala biddéew yi ñoo àndul rawatina ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy def naka sa dul noonu dañuy génn
kër yi dañuy xumb lool nga dem jote keneen wala nga ànd ak keneen nga baal ma du teggin waaye waxtaan bi la nu bëgg sax mu gën a yaatu yooyu am ngay yàqule bëggoon nañu nga dugg foofu indi ñu tam tuuti explication waaw c'est-à-dire su ma la koy résumer waaw dama la koy résumer ci ñaari explication bu njëkk bi mooy l'islam pureté la dëgg la moom la laaj moom la soxla dëgg la su góor génnee def leneen lu dul pureté waaw mélanger nga les pédales quand tu mélanges les pédales tu risques d'avoir des conséquences vraiment néfastes dëgg la désastreuses waaw dëgg la mooy nga bàyyi fii sa soxna dem feneen waaw ainsi de suite yooyu mën na la indil nga am ci njaboot du safaano day am bon deuxièmement xam nga booy takk jigéen xam nga nit ñi bu ñu nee kii boo ko takkee mën ngeen am dem ba ci digg bi ngeen ñàkk am njaboot wala mu am yow nga ñàkk wala moom mu ñàkk yow nga am waaw mais waaw joxuñu la solution yi dans chaque problème il y a une solution tout à fait comment se fait-il que ñuy indi les problèmes sans amener les solutions du intelligence macha allah mais soo nee nit ki lii su amee est-ce que soo ko defee lii la lay jural ci ay résultats yu baaxul waaw war nga ko ne mais nag également quand tu veux rayer cette situation barrer la situation defal nangam moo koy dindi est-ce que kooku am na ñoo xam mën nañoo seet mais mënuñoo liggéey waaw mais mën nañoo seet gis ça ne demande même pas de liggéey xoolal soo takkee jabar waaw jublul penk mu jublu penk nga téye loxo ndeyjooram mu téye sa loxo ndeyjoor nga téye loxo càmmoñam mu téye sa loxo càmmoñ waaw nga ne ko wax déglu li may wax est-ce que muy ngay wax muy baamtu waaw 11 fois rek laqad jaakum rasulun est-ce que min anfusikum aziz alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minin raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim muy wax ngay wax gis nga su 11 yi matee waaw ngeen duggee ko yëkkatee ko sëy bi waaw dans un premier temps bi ngeen di door a bi ñu la koy door a may ngeen duggee ko ci biir sëy bi di ngeen dund téeméeri at ak lu teg yéen ñaan ñëpp te ku nekk jàmm rek lay am amin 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 mais quand il y a un problème il faut ñuy indi parfois nag wax dëgg yàlla ay solution yu wane ni lii su amee lii moo ci baax loo may tere tegal ma leneen waaw dëgg la ñu dikkaat waaw baara am xam nga nag ñun suñu parce que ñun tout le temps ñi ñuy préféré dem du daanaka kii wax alxuraan moom day mel ni dañ naan alxuraan dafa yéex duñ dem ci moom dañuy préféré dem ci ki nga xam ne dañ koy fekk mu ñàng lool takki béjjënam dem nga koy sant ay liggéey yoo xam noobal ma sama jëkkër nootal ma sama jëkkër wala noobal ma xale bu jigéen dama ko bëgg a takk wala yu demee noonu parce que ñun ki ngay dem boobu bu ma xamee bu ma ñëwee ci oustaz Abdou Karim alxuraan la may wax te man peut-être sama ngëm-ngëm ci alxuraan sax demeewul noonu doonte julli laa mais sama ngëm-ngëm ci alxuraan dese naa ko wóor parce que dama naan alxuraan dafa yéex léegi nag damay préférer dem ci ki nga xam ne ay béjjën la yori bagaasam nga ñëw mu ñàngal affaire bi nga ñëw mu ne la sa doom ji xool naa ko gis naa ko mi ngi nii da doon accidenté kii teg ay seetu mel ni dafa am lu muy gis seetu bi yow loo dul gis naan la gaa yaa ngi nii lii la ñu wax est-ce que pratique mystique yooyu nga xam ne du mystique boo xam ne mystique coranique la mystique la boo xam ne peut-être fi lañ ko fekk ndax am na ay xam-xam yoo xam ne peut-être balaa diine ji di ñëw am na xam-xam yu fi nekkoon ñu am ñu ko daan jëfandikoo ba buñ la dóoree jaar sax sa loxo sa du dugg buñ la daggee paaka du dugg te yooyu ay pratique la woon yoo xam ne ay xam-xam yu ñu fi fekkoon la est-ce que xam-xam yooyu alxuraan dafa ñëw dàq lépp très bien oustaz daal xam naa ne nit ñi du ñu doyal ci jokk ak moom Baara du ñu doyal ci numéro téléphone am waaw Baara yaa ngi tontu Baara xam nga man problème bi ma am mooy nit ñi dama defe ne parfois du ñu xóotal yëf yi c'est-à-dire comment se fait-il que yàlla bind la sàkk la dans des conditions yoo xam ne kenn fekk ko ci waaw amul ndimbal kenn jàppalew ko est-ce que mu defar la ba nga baax macha allah sa dara manqué wu est-ce que
cër yi nga bëgg yëpp yàlla defal la ko ba pare di la assister naan laa te wàccee naa la ci suuf soo xam ne loo bëgg am ko ba pare di la kañ naan laa dama la respecté dama la fonk dama la jox cër loo bëgg naa ko loo taxaw ma nekk ci foo tollu ma jàppale la loolu mooy wala xat karram naa bani aadam nga dem ci biir dund googu ba jël seetu te ko wax di ko wax ni jël seetu naan ko xoolal ma les amis de Facebook xam nga dañuy dee yëndu Facebook live ñu ngi lay nuyu nee nañu waxtaan bi dal na sedd na oustaz na ñëwaat boobu waaw nee nañ daal après à suivre nga toppaat ko xam nga waaw loolu dafa doy waar yàlla ne xoolal sama jaam bi ma defar ko ba mu baax jox ko les conditions normales waaw dara manqué wu mu bàyyi fi samay mbir dem di jël ay seetoog ñu naan la mi ngi ci biir génnul ak dina génn léegi waaw jàpp ci xam nga yooyu vraiment dafa doy waar daal bon deuxièmement suñu ñëwee ci li nga wax léegi bu gaaw ak bu gaawul alxuraan bu la jàppee sopp la nga sopp ko mu bëgg la nga bëgg ko est-ce que sopp la nga sopp ko nga fasanteeg moom kóllëre mu fasanteeg yow kóllëre nga nekk xaritam mu nekk sa xarit li Cheikhul Khadim waxoon yaa kitaaban karimi anta habibi ndeysaan yaay sama soppe aw ma benn soppe bu dul yow Cheikhul Khadim sopp mu soppoon alxuraanul karim moo tax bu daan dox di dem du geestu lijjantiwul guddi na wala bëccëg na te yàlla may ko ci alxuraanu karim loo xam ne lii soo nekkee un jeune nekk sa digg ndaw am 25 ans ngay ànd ak Cheikhul Khadim di dox boo dawul doo ko dab te day dox te nga wax bi alxuraan jooju boo taqaloog moom ak li mu lay defal te doo ko yëg li mu lay fànqal te doo ko yëg ngay nekk ak moom di nekk ak moom ba xëy benn bés nekk yow say mbir dafa yéex mais am na lu yéex ci nit te baax waaye am na lu gaaw ci nit it te baaxul am na lu yéex ci nit te baax am itam lu baax lu gaaw ci nit te baaxul c'est comme estomac am na luy neex ci làmmiñ lool baara te baaxul ci biir loolu day dëgg la lu gaaw baaxul kooku seytaane rek moo ko bëgg jërëjëf oustaz jërëjëf baara ñu ñëw ci rêve yi ak seeni impact ci doomu aadama bi wax nga ko sànq ci sa wax am na rêve yoo xam ni nga ni léeg-léeg boo gisee nit jot la dafay baax ndax ka gént tiit na da ngay gént nekk ci jafe-jafe yu bare daal di ne bëreet yeewu am na ñu naan jafe-jafe yi day nekk bànneex am na ñu naan déedéet nit ki la mu gént moom lay gis ban explication nga ñuy indi ci loolu lu metti lool nga rêvé ko waaw c'est-à-dire parfois le malheur se transforme en bonheur parfois amin mais parfois aussi mu ñëw de l'autre côté le bien se transforme en malheur waaw parce que bien bi nga xam ne bi mooy transformé wu en malheur moo bien bi nga xam ni c'est pas véridique dans le cœur de l'être humain dëgg te nga wax bi léegi nag gént dañuy sóoraale ba sóoraale ni muy ñëwee commencement bi ba fa mu jeexee li kulli hulmin mabda'un wa intihaa'un gént gu nekk dafa am commencement ak fu mu jeex dëgg la yi baara mën na gént xam nga dama leen di wax ne leen parfois ndox alal la boo ko génte waaw ndox alal la yow baara mën nga gént ndox mu nekk alal Eva Tra dem gént ndox ci sous une autre forme dootul nekk alal ok kon day dépendre ci ni nga ko génte voilà
gént gu nekk ak ni muy dikkee ak li ko tax a jóg. les circonstances ne sont pas les mêmes. dëgg la. dégg nga wax bi. deuxièmement du gént goo gént mu garaaw rek baaxul. gént boo gént. mu garaaw. mu garaaw rek baaxul. baaxul déedéet. d'accord parfois gént gu compliqué. nga yaakaar ni c'est un malheur. or du malheur. lu baax ci yow la. d'accord. Et je vous donne un exemple. allez-y. benn waay mës na ma woo ay 5 heures du matin. si kooku jaaxle na. ma jëlu ma. waaw mu sonewaat jëlu ma mu sonewaat lu bari ma jël ko. mu ne ma sëñ ba ma ne ko mu ne ma maa ngi jégalu ci waxtu bi ma la woo. mais dafa am lu ma jaaxal. mu ne ma dama gént accidenté. sama oto bi ma duggoon dama ci def accident boo xam ne bii biñ may génnee ci oto bi sax c'était jafe-jafe bu metti laa amoon pour ñu génnee ma. te ma tiit ci lool te damay xëy liggéey te oto laa yor. est-ce que waaw. bon xam nga loolu moom. wax dëgg yàlla lu kéemaane la. ma ne ko xam nga nooy def. ma ne ko ndekkil ba suur soo amee ndox mu sedd nga naan ko. est-ce que. sol sa yére yu rafet. taal sa oto dem liggéey waaw. mu ne lu tax nga wax ma loolu ma ne ko. li nga gént du accident da ngay am ñàkk déggoo ak sa jabar ñàkk déggoo boo xam ne dina toll foo xam ne fii boo moytuwul dina dem kër yaayam. est-ce que. xam nga lu mu wax. mu ne ma. bu may coupé di la defal xéwal goo xam ne mosoo ko gis ci àdduna ma ne ko lu xew. mu ne ma 3 weer ngi ne sama jabar dafa fay. ba ko jël gi mu ne maa fexe bu mu ñëw. waaye xam nga. mu ne 3 weer ngi di soxla sa dafa dem. waaw dafa dem mu bëgg ko jëli mu négocier na lu nekk def na ko mënut a fexe ba sotti. waaw imaginez le rêve. waaw bu mu rêve. ak fi mu mujjee. waaye. su tombé woon ci ko xamul. da koy arnaqué. non day demee neneen. tey fi mu ne am na ñoo xam ne ay genre frikat yi gént lañ. ay genre frikat yi gént lañ. am na de ku ne moom waaw. fi mu nekk nii tey ñooñu kenn ëpp leen xaalis. man nag gént façon gént yi lañ leen di wax. xam nga lu ma ci def ree moom ba mu dikkee ñu ngi yër ay dossier géntam fu mu toll ma nga ca 1800 waaye. damay tëb rek jël kenn Facebook. nee na moom dafa gént jëkkëram ñu tëj ko prison. waaye bi mu dikkee fekk na jëkkëram di waxtaan ak ay xaritam mangook bi mu waaw mais c'est ce qui m'intrigue ce qui m'a intrigué mooy noonu la ko waxee et que quand je suis retournée dans la chambre dama ko fekk muy waxtaan ak ay xaritam. waaw xam nga kaso. waaw kañ. ñu jàppale ci tëj la ci. waaw ak ñi monote la. waaw ak police jël si la. waaw. xéewal gënu ko rëy ci nit. ay waay li ma ci jaaxal mooy kenn du gént lu nag oustaz kon ma gént lu xaw kaso. ñu mën a teel denc la ci kaso. ñu mën a teel la ay policiers jàppale jël si leen di la tëji. xéewal gën a ko rëy xam nga sànq maa lay wax na ne. il y a des malheurs qui se transforment en bonheur. tout à fait wax nga ko sànq. mais bien sûr. ci la bokk xéewal gu dul jeex la ci la bokk. ci mi ngi mel ni am na beneen. moo ko ci yokkal. ban ci mu gën a doy waar. muy ban. mooy nga gént ay dem àll ba tàq la. lu mu gën a bari sa yaram alal ji gën a bari soo ko dëggaatee baax na. waaw su taqee sa yére baax na su taqee sa loxo baax na. gént gis deret nag. deret mooy naqar. deret. mu taq ci yow. wala mu taq ci keneen noo ko gisee rek soit naqar bi ñëw ci sa côté wala ñu annoncé la ko wala nga gis ko wala nga dégg ko. beneen buy dal jigéen ñi. di gis or. or. waaw. c'est la même famille. oh. or fleur naqar la. or naqar fleur naqar la. or naqar la. deretu guddi naqar la. am na beneen sax. bien sûr. te jigéen ñi gént or bari na de. bari na gént di jooy. waaw gént di jooy moom baax na. gën gi mindeef. sallallahu alayhi wa sallam.
nee nañu ku ko gént moom nga gis ndax noonu la oustaz ñu laaj la. waaw xaqan. waay macha allah lu wér. ku ko gént mooma. moom seytaane amul capacité jël la physionomie du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ku ko gént mooma. mooma ak fu mu nu mu la dikkee rek jàppal ne raayta sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. laysa kamislihi shay'un. waaw dafa am gone gu mës a gént ñëw maamam ne ko xanaa gisu leen sama médaille bi. sang bu tedd bi moom ma ko tappal. xéewal la macha allah. très bien. waaw loolu macha allah may chance ki ci ligne bi. nu jël ko. salaamaaleykum. allo. ajaratu bisimilah ñu bàyyi la ak oustaz Ba. waaw Eva Sow. bisimilah. allo. allo. maaleykum salaam. allo. waaw bisimilah. waaw oustaz Ba. naam. ñu ngi lay ziara. man damaa amoon benn gént bu may fàtte. mu mel ni tene. man daal damaa gént nekk sama kër. garabu si bëri wër. tey banaana yi day ñor ba mel ni ma koy ñor. suba orange gannaaw suba yëngu. lépp daal ma yeewu mu mel ni ci kër bu bees laa. loolu wër ma. waaw dinañ ci ñëw léegi incha allah. jërëjëf Eva. macha allah. soxna Eva vous avez invité un grand monsieur. très bien ñun ñoo ci gën a kontaan ndax ñun fii ci bunt bi lañ koy topp rek oustaz damaa gént fii ñëppay gént ma wax ko Mano Miao Babakaro ñëppay gént oustaz waa. gis nga li mu gént léegi. waaw nee na ay orange. ay banaana yi ñor. te bari lool. yenn ak nekk ci kër gu rafet. waaw. elle a fait 2 rêves yoo xam ne bokkuñu sax fu ñu jëm. bokkuñu fu ñu jëm. kër gu rafet la beauté baaxul. kër gu rafet baaxul yëre bu rafet baaxul. or. banaana yi ak pomme yooyu yi mu jóge ci bii daanu ci bii jóge ci bi ça veut dire que amam wërsëgam ni muy ñëwee day jékki-jékki daanu ci kawam birib mu jot jékki-jékki mu ne teg mooy ngay gis fruits yu bari. waaw banaana pomme mango. mais milieu bi ma ko gisee baaxul. d'accord kër gu rafet moom moo yëre bu rafet ñoo bokk benn bay. boo ko solee baaxul. buñ la ko mayee nga gént di xew. waaw xew surtout xew ngay nekk ci xew solo ba rafet. wala ñi di la tàccu bravo wala ñi la lay yëkkati di la tagg wala yooyu baaxul. boobu doy na waar. boo moytuwul quelque temps da ngay am. jafe-jafe àdduna la. waaw nit ñi duñ la gis toujours. waaye bu dee dama gént tey am na sax ku ne dafa gént moom yaramam saxe. itam waaw nee na dafa gént yaramam saxe. waaw bu loolu passé leneen li ma la ciy laaj mooy ku gént gisu la amul keneen ku mu gis mu gént lu def jeexi jaaxa ci moom bu xëyee lan la war def. bon dans un premier temps. d'accord soo géntee lu la jaaxal te gisoo koo ko wax. liñ la jëkk digal mooy génneel mboq ak dugub. jërëjëf kaj. waaw mboq 2 kilos dugub 2 kilos. nga jàng ci Fatiha bu sell. Iza jaa nasrullahi 7 fois. waaw loolu moom man sax dama koy bind. waaw mboq ak dugub. waaw. bu nekk 2 kilogramme bi 2 kilos. mboq 2 kilos waaw mboq dugub bi 2 kilos nga jox mboq góor dugub bi jigéen. loo mën ci gént nekk ci jiixi jaaxa daal. waaw te gisoo ku la orienté. waaw defal loolu. très bien 2 kilogrammes. nga ni mboq nga jox. góor dugub bi jigéen. mboq góor. su ma fi jógee di seetlu waaye man tam nañ ma woo. mboq góor dugub jigéen. miyaa su ma fi jógee man itam léegi tey maa dem jege oustaz rek bu bindee ma wër ci bureau yi man ci bureau yi laay dugg. dem seeti ña toogee ne. wallaay ndeysaan. allo. salaamaaleykum. maaleykum salaam Eva. naam. na nga def waay. sant yàlla bu baax. man la maa ngi tudd Malick Ba. Madi Ba. maa soxna Abdou Karim Ba ñoo bokk ndeeg baay maa ngi dëkk Tëngéej. ndeysaan. bàyyi ma bàyyi la kilifa gi ngeen waxtaan bismillah bismillah. waaw de yow
yow laa bëgg a waxtaanal yow moom laa bëgg a waxtaanal ak Sénégal. aywa bismillah. ah Eva maa ngi lay nuyu bu baax. maa ngi lay fay baay. di nuyu oustaz Abdou Karim Ba boo mu toog. alhamdulilah ñu ngi lay fay. nuyu kooku mu toogal di sëñ Baara. xam nga bi ngay commencé dafa am loo wax. dafa am loo wax bi ngay commencé da nga ne oustaz Abdou Karim Ba moomu de. bu ñëwee ci rajo bi def émission rek def. waaw dëgg la. kenn du ko gis ci rajo bi. loolu dëgg la. loolu de maa ngi lay waatal ci yàlla ne bu fi 100 ans du am. est-ce ndax que xam nga lu tax. li tax. moom ku gëm yàlla la mbiram yëpp ci mbir yàlla la ko teg. macha allah macha allah. noonu muy waxee noonu loolu la mel. est-ce que. man gorom laa maa ko may soxna. oh. dëkk nañu presque plus de 20 ans ensemble. est-ce que waaye. waaye loolu muy wax toog ci rajo bi di ko wax noonu la ko yàlla bindee. est-ce que est-ce que. amoon naa sam benn wayjur bu jigéen faatu na. waaw wax naan Abdou Karim Ba même bu xamul woon dara bu ñaanee yàlla nangu. alhamdulilah. muy nit koo xam ne kii li ko yàlla may. waaw. ñun bëggul sax di ko wax ndax lan koo jege. te Sénégal bu la nit jegee loo wax ci moom ñu la li nga jegee la. waaye li ma ci jaaxal ca régie ba. régie ba sama gannaaw. waaw nee nañu naa la yëgal ne. la ngay wax ci moom. ñoom loolu la ñu gis ci moom. macha allah fàtti lan jaddi lan. nit ku baax la koo xam ne kii jullit yàlla la. alhamdulilah. ba pare ku tabee la alalam lépp lay joxe toog. boobu nga tey gis nit ku yor alal teg ko ci biir poosam di ko joxe ba mu jeex teg. moom la est-ce que. boo gisee nit koo xam ne kii lu mu ñaan yàlla nangu ko moom la. man day tey dana ma ñaanal ñëpp. loolu moom man maa leen ko wax. alhamdulilah jërëjëf. ah kon man kenn koo xam ne très avare en mots mooy Mia. Mia de tey mooy seede nag sama noppi. Mia yow doo gërëmaate doo wax ju bare de. man tam waxal ma yi nga koy waxal tuuti. Mia très bien. nee na wax dëgg yàlla li mu wax yëpp dëgg la. ñoom Babacar ñoom Am Jogomay. ñoom ñëpp a ngi lay seedeel macha allah. kilifa gi woote itam ñu ngi koy sant. li ma naan bu ñu dee def émission kilifa yi jël seen téléphone woote. bànneex ëpp ko ci ñun yàlla xam na ko. looy def lu ne bëgg nga ku ca dugal kàddoom. rawatina ba tey ñu invité sax seen mbokk. ñu woote fi. yal na yàlla dolli jàmm ci biir kër yi. oustaz na nga ñaanal soxna tey nag. dama lay wax nga beral ñu ñaan ñun soxna yi xanaa sañ naa ko. kay. ñun soxna yi képp kese dong rek. na nga ñu ñaanal. waaw yàlla may ñu xolu bu ngeen fi nekkee te nekkuñu mi yaa déglu ñaan bi. ma ne. mi yaa nee na awa tey nga cee boole góor yi rek. moo gën ne su ngeen fi nekk. ndax bu problème amee ci kër gi faaw ñu dugal ci loxo. su ngeen fi nekkee te nekkuñu fi problème dëgg moo na mi yaa bàyyi na faral soxna yi rek. après mu boole leen. non yéen fi ñu leen faral. mi yaa jëlal kenn ci ligne bi très bien. kon li ñu naan parité dikk na. allo. waaw. très bien dana jël gis nga àddina. mooy ñun ci waxtaan bi rek won nañ ne ñun ku ci nekk day complété moromam. ala kulli xaal kenn du dem bàyyi moromam. na nga ñaan bu baax. damay wax souvent man ni dafa am ñoo xam ni. sunu borom dafa déggoog ñoom ba lu nu ñaan mu am te ñu ngi ñuy seetaan. ngeen bokk ci. yal nañu ko yàlla nangul li ñuy ñaan. macha allah ñu bàyyi nga àggali maa ngi woon ci rêve yi ak impact yi. ci doomu aadama bi. waaw mais am na lu ma lay dugal tuuti rek nga yóbbaale ko. damay dégg benn oustaz buy waxtaan mu ne. nit munoo firil gént koo xamul. waaw. loolu. li ma koy dégg bari na. d'accord. mais xam nga Baara. xam nit. amul rapport. ci géntu nit. macha allah. boo dee gént firil nit géntam amuloo. jarul nga koy xam voilà jarul ngay xam. l'individu. kan la fu mu dëkk. parce que base u gént gi du l'individu c'est-à-dire li mu gis. moo la intéressé. te booy répondre doo répondre selon
ce qui caractérise l'individu. Mais da ngay répondre selon la demande bu mu la indil muy gént gi. C'est comme un exemple. élève buy jàng école. am problème ci maths. woo la ne la Baara sama am naa problème ci maths bi tollu naa ci fii béréb sangam nga gàggante ko. Ça n'a rien à voir avec la personne en tant que personne. loolu nit ñi dañ koy xaw a réer mbir. D'accord. également aussi may yokk leneen. muy lan. gis nga gént. di ko def baax na lool. est-ce que. parce que li tax ma leen di ko def baax na. il y a beaucoup de maladies dans la vie d'aujourd'hui yoo xam ne à force ngay gént. les facteurs yi engendré maladie bi dañuy commencer di affaiblir. en bien comme en mal nga gént. bien sûr. ah oui. je parle le rêve en tant que rêve. waaw. soit mu nekk bu mal bi ak bu malul bi yëpp. c'est waaw. le rêve en question. dégg nañ la. dafay diminuer la force de toutes les maladies dans le corps d'un être humain kon donc dafay baax nit ñi xam ni. gént am na lu muy servir ci nit. deuxièmement soo dee voyager. nga ànd ak mbooloo dañuy sopp kiy gént jiitu. ñi dul gént topp ci ginnaaw. est-ce que. ndax kiy gént kan bu amee ay anomalie ci yoon wi. waaw yàlla mën na ko woon mu soyo leen sawaale boppam. ok mais boo jiitalee koo xam ne ki du gént. du gis dara alors da ngeen di dem ba daanu ci biir te du nga ko yëg-yëg maanaam yëg-yëg du am. voilà. kii gént di ko fàtte nag daa am lu ko waral. waaw kii gént di ko fàtte am na lu ko war. très bien ma jël man dama lay wax ni toujours y a pas un problème sans solution. ok waaw jëlal ki ci ligne bi. ma jël ko très bien te li ci neex tey ci émission bi mooy bu ñu noppee dañ leen di bàyyiwaat ak moom. allo. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. soxna Eva na nga def. ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. jërëjëf. sëñ Bade laa bëggoon a am benn du ma laaj rek. aywa bismillah. sëñ Bade dama doon laajte maa ngi tudd Cheikh Sadibou. sëñ Abdou Karim. Cheikh Sadibou. moom sax Sadibou la tudd. bismillah. dafa ma benn kii gént moo géntoon dama géntoon daal ay muus sama kër. après ma jël leen ñoom ñëpp di leen génne mu am ñaari moteur ba ma dugal leen ci micro kii bi mooy kii bi xaw ma machine à laver bi. pour ma mën jàpp génn yi après ma jàppale ñoom ñëpp génne leen yóbbale ma ci àll bi. ma sànni leen foofu daal laa yeewoo ci gént bi loolu daal laa bëgg a leer. dinañ ci ñëw léegi incha allah. jërëjëf. waaw ñu ñëw fi ñu tolloon avant ñi ñëw ci sëñ bi woote léegi Cheikh Sadbou. loolu dafa baax ci nit ñi di ko xam ci gént ci nit. est-ce que. beneen bi ci tegu mooy gént ci boppam dafa am leneen loo xam ne lii nit ñi dañ ko war a xam. wilaaya buy ñëw ci nit. ci gént lay jaar. xam-xam buy ñëw ci nit ci gént lay jaar. est-ce que. un mal buy ñëw ci nit ci gént lay jaar. est-ce que. waaye safaanu mal it buy ñëw ci gént lay jaar. dëgg la. xam nga nit ñi dañuy parfois dañuy jaawale ñaari affaire ban ak ban. mooy xam-xam buñ lay sol. balaa ñu la koy sol dañ lay alerter. alerte bi ci gént lay jaar. alerte bi xam nga mooy lan. mooy yàlla woon la ay misaal. yu woon ne am na connaissance buy waaj a ñëw ci yow. soo ko woyofalee woyofal nga loo xamul. te. yàlla du tëb rek jël yëf yi sotti ko ci nit sans alerte la yàlla du def loolu. oh macha allah. yàlla da lay gént di ko fàttali si yooyu dañ ciy lekk toujours. yàlla dafa baax gu toll ni baara. yàlla bu bëggee wàccee ndoxam mi sax daf ñuy alerter. booy tey xiin. ngelaw tuuti. xeetu ndox mi ñëw. nga xam ne ndox maa ngi waaja. mais mën na ko ci bañ a fekk. wallaahi alazim mën na xëy rek. gént di ko fàtte am na solution. am na solution. très bien solution bi mooy. soo dee gént di ko fàtte te bëgg loo gént mu ñëwaat. waaw.
mooy li may wax nii da ngay fexe sooy tëdd guddi tëddal njaaxaanaay d'accord soo tëddee njaaxaanaay da ngay jàng fatiha ba ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nga baamtu ko 11 fois soo paree nga jàng aay bi nekk suratul an'am yow baara yow taalibe nga yow xam naa ne di nga waaw nga jàng aay bi nekk suratul an'am muy bismillahi rahmaani rahim wa indahu mafatihul ghaybi laa ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fi lbarri walbahri wa ma tasqutu min waraq illa ya'lamuha wala habba fi dhulumati al ard wala ratbin wala yabis illa fi kitabin mubin yow xam nga aaya bi fi mu toll nga jàng ko 11 fois nga tëdd mënoo ko def muddata salasata ayamin ça veut dire pendant 3 jours te yàlla wonu la dara très bien borom gént muus yi nag bon borom gént muus yi muus alxittu kalkal bi très bien muus moom heure am jot na sax daanaka miyaa très bien borom waa muus ak xaj ak golo ñoo bokk benn bayaan li ci ëpp mbiri seytaan da ci laxasu li ci ëpp mbiri seytaane daf ciy laxasu xaj muus golo baaxul très bien c'est comme par exemple temps yële passé bi may def waxtaan ci rajo bi maa ngi koy expliquer man ne leen am na garab yoo xam ne baaxul ci kër waaw am na garab yu baaxul ci kër bien sûr waaw comme poftan soppuñu ko ci kër waaw darkase ci biir kër soppuñu ko c'est ay goyaab yooyu yëpp gënul ci biir kër si c'est en dehors de la maison bi ngay dëkkee amul problème mais fi ngay dëkk yaag sa njaboot vraiment soppuñu ko si ay paftan ay goyaab ak yooyu waaw ak ngo ak darkase ak yooyu waaw mais garab gi gën ci garab yi nag nga xam ne même tremblement de terre mën na koo éradiquer dans un pays bu ci naree ñëw te gën ci garab yi te nit ñi xamuñu ko wala ba buñ ko xamee dañ ko xaw a woyofal mooy filao filao sax gisatuñu ko ci kër yi filao dëkk bu mu gën a bari rek waaw tremblement de terre du fa bari ba ñuy xaleel de dafa yomb loolu nga dugg ca koñ ya mais léegi dafay gën di dafay gën mi ngi raar très bien Mia mangoog Mia de xam naa lii mooy faaw ñu pare ñun dañu bëggoon Mia comprendre ma de man heure oustaz laa doon jéem a xëcc ci man léegi nga fexe rek pour ma tàggatoo kon ma tàggatoo bañ baat leen ak oustaz may remercier ajaratu Awa Si Diop mu Papa Serigne Diop Sadaxta xam nga moom bu ma demee ci moom ngay jënd piis da lay doxaat itam ay paquetu piis dolli la ko et bii nga xam ne moom laa sol moom la oustaz sax dina xam ne soxna yi fu ñu nekk nag oustaz faaw ñu wax waxu taar xaaral rek ñun ñu tàggatoo noonu kon ñu ngi remercier madame Diop yaayu Linguère bu ngeen buggee coupon bi Eva Sol te Bamana Couture ñawal ko mën ngeen a woo Adja Awa Si mu Papa Serigne Diop ñu ngi nuyu bu baax Papa Serigne Diop sunu papa jooju ñu sopp ko lool macha allah ma nga nekk ci 77 637 56 71 77 637 56 71 pour les bijoux de Evatra dem leen seeti les bijouteries Rotonde évidemment toujours ñoom ñoo ñu gunge li ma wax rek lu ngeen fa jënd muy gën a yàgg gën a rafet dem leen seeti bu baax ñoom Aruna Baara waaw di ziyaara waat ni ñu doon kii di nuyu sama papa Amadou Bassène fondateur Mandel Couture xam nga moom waa ndàngal ma la waaw fàttewul nag fa mu jógee boo fa demee ba gis jumaa ji mu fa tabax dëgg la sam mooy papa Issa Sène mi génn àdduna bu yàggul da nga yëg ne maa ngi wax jokkoog doomam wala doom gorom ña nga ca gat jidda xam nga moom di wax ak man rakk la ci sama papa dëgg la sama papa Amadou Bassène maa ngi koy nuyu di ko ñaanal yàlla guddal fanam lool ba mu eggale jumaam ji ci jàmm ba ubbi ko ba dëkk ak ñun lu yàgg ñu ngi koy ñaanal yàlla di ñaanal njabootam yëpp di ñaanal sama waa kër maam El Hadji Bara Diop fii ci Thiès kër Mamoun ñu ngi leen di nuyu di jaalewaat waa altu ndàngal ma bu baax sama jarbaat bi fa jógee Fat Ñang
di ko jaale waat ak Alaaji Seen sama benn xarit boo xam football doon nañ nawetaan di ko jaale xaritam bu baax boo xam ne ñoom ñaar ñoo doon ànd muy Astako Dieye ñoom ñoom ñu ngi leen di jaale di leen ñaanal yàlla xare leen àjjana amiin ya rabbi. di remercier tamit waa NFD Couture waa NFD Couture ñoom ñoo jaar ci top bi vraiment ñuy defar ay top yu rafet yoo xam ne nii ku ko soxla rek soo demee foofu muy 735 d'accord 54 54 77 735 54 54 Ndeye Fary Dieng moom moo jaar ci top bi ñu ngi ci Instagram bi nekk Facebook d'accord TikTok di def livraison à domicile di jaay immigré ak tout le monde ñu ngi leen di remercier bu baax a baax jërëjëf oustaz dañ leen di bàyyil oustaz ci kanam tuuti bu leen dem fenn li ñu wax fii yëpp mu daal di koy àggali tey ñoo këfoon waxtoom kon Mia Ndour ñu ngi lay remercier Bamana Couture ñoom ñi ngi nekk ci 77 321 08 74 mu am njaal yu ñu fi yëkkati woon gis nga ko soxna Mia ñu ngi jaale bu baax a baax famille docteur Amadou Mbaye Gille di nijaay ci soxna Ami Ndiaye Diagne di docteur Amadou Mbaye Gille nag mu Adja Ami ñaan macha allah ñu ngi ñaan yàlla yóbbu leen ci aljana yi gën a kawe docteur Abou Bass wax nañ ko waa ngumbu géewul ay mbokkam ak ñun ñëpp daan ko jooy ci mbaaxam ci gis àddinaam ci xam àddinaam ci mën a def lu rafet macha allah ni ñu koy waxee rek borom xam-xam yi dañ koy wax am na ñoo xam ne daanaka ñoo ñaanal seen bopp yal na yàlla yóbbu leen ci aljana ñu ngi kontaan ci yéen ñu toogoon di jokkook ñun di yónnee seen ay message ak témoignage ci li nga xam ne mooy émission wareef rawatina nag oustaz Abdou Karim Ba oustaz dañuy def ñaan rek na nga koy defee ñun li ngay def yëpp fii da ñu koy defal ñu tàllal loxo yi waaw mais man li ma bëgg a tëye tuuti waaw bismillah mooy bismillah Ba man damay bëgg di ñaanal Sénégal fu ma nekk amiin ndax Sénégal am na jafe-jafe dëgg la rey yi bari na ahankay deret yi bari na dëgg la naqar yi bari na wallaahi tolof yi bari na dëgg damay farataal di wax ne région 14 régions yi ci Sénégal nañu génne 14 kaamil ci région bu nekk ñu rey ay nag woo ay jullit ay fuqara wal masakin wal duasa wal abriya néew ji doole jox leen ko ndax sarax day fànq musiba eskay ñaareel ba suñu réew mi li ci nekk ci ay seytaane yu fi dugg dafa bari ak seeni njaboot ñi ngi fi di yàq rek toujours nga dégg nit def njaaxum nga laaj ko mu ne la yàlla rek a xam ni tax ma def wallaay dëgg la du la jox benn argument dëgg la valable bu tax mu def li mu def dëgg la kon loolu bu nekkee ci réew ñun dañu war saa su ne ñuy ñaanal suñu réew dañ koy ñaanal ak ay dëgg kër dañ koy ñaanal macha allah njaboot dañ leen di ñaanal jërëjëf nit soo mënee jël sa bopp defal ko ba mu baax ba boo génne ñuy xool yaa xayti mu laana bul fàtte sa réew ak sa njaboot ak ay dëgg kon ñu fàtte jërëjëf suñum réew waaw ndax amuñu lu Sénégal mooy suñu réew am na loo wax ci 14 régions yi kaamil yi 14 kaamil waaw ci région bu nekk ñi génne ko dañ koy jàng wala dañ koy jàng waaw buñ ko jàngee ba pare ñu jël juróom benni nag rey ko yóbbu ko ci jàkk yi nga xam ne ñooy jàng alxuraan yi woowaale ay jullit yoo xam ne dañoo néew doole ñu sarax leen d'accord parce que innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masakin baara xam naa li tax ma wax loolu kon man de wax dëgg yàlla saa yu ma tëddee guddi wala bëccëg wala suba wala ngoon ak fu ma mën a fekk maa ngi ñaan yaa rabbi yaa ilaahi Sénégal yàlla nañu fi yàlla defal jàmm yàlla na yàlla aar sunum réew yàlla na yàlla dàq musiba yi amiin yàlla nañu fi yàlla génneel seytaane yi amiin tey le 19 mai sayyidul wujud waaw tey le 19 ans groupe Futurs Médias waaw bul ko fàtte ci ñaan duñ leen fàtte incha allah duñ leen fàtte incha allah dinañ ci def ñaan ndax kër gi suñu kër la dëgg la ndax damay farataal di wax ne première émission bi njëkk a jàll ci télé man la Déguène Chimère
Njaayloo Njaay ak Caat. sa taalibe ba ca régie ba lii lay seede ci man faf nga waxal ko sa bopp. ñooñu itam ñu ñaanal leen bu baax juguñu ci xel yi. juguñu ci xol yi macha allah. ñu ngi en ce jour. ñu ngi kontaan itam ci téléspectateurs yi nga xam ne. ñoo bëgg télé bi. bëgg rajo bi. bëgg groupe bi. xam ñu ba mel ni dañuy bokk ak ñun sunu kër di reer ak ñun. yal na yàlla fayal ñu leen bu baax. waaye nag itam ngërëm ñeel na ki nga xam ne mooy sunu PCA. di nit ku bëgg jàmm. li may wax toujours buñ ko waxee. ma jaar ca digg ba ne mag mu yaru la macha allah. mook ña mu jël ñëpp képp ku fi nekk macha allah. nit ku baax nga nit ku dal nga nit ku am ràññee nga et ça c'est important ñuy ñaan yàlla nag yàlla saxal ñu ci loolu ñu nekk ba nga xam ne ñi mel ni Eva sax te safaanu yal na yàlla baaxal leen c'est une famille également wax dëgg yàlla ndax fi nga dikk di liggéey foofu nga fas yéene toog ay heures yoo xam ne doo ko toog sa kër kon lépp mënuñu ko wax dañuy ñaanal ki ko jiite yenn ko gàddu ko nangu ko ba nga xam ne ci jamonoy corona bi sax da ngay gis corona bi ak ni mu jafee woon jafe-jafe yëpp waaye ku ci nekk doon liggéey dana fexe wastoog yow ak def ci yow li war kon fii la ñu am di fi dikk di liggéey ñuy ñaan yàlla sutura teraanga jàmm ak lépp loo xam ne day neexal xol di yaatal xel yàlla nañ ci yàgg ñu yàgg ko am waaw yow itam yàlla yàggal sa taxawaay suñu kanam yàlla yàggal la fi lool nga di ñu ñaanal ñu dekkaat loxo yi incha allah waaw ñaan gi daal ni nga ko waxee dinañ ci jiital Alaaji Youssou Ndour taxawaayam rafet na macha allah ku yaatu ginnaaw la ku mën a muñ ku mën a dékku safaan ak lu neex dëgg la te njiit noonu lay mel dëgg la ñu ngi koy ñaanal yàlla dëgëral taxawaayam amiin fi mu bëgg a àggale kër gi yàlla àggale ko amiin di ñaanal waa régie Mia Babacar am ak ñoom ñi fa nekk ñëpp ñu ngi leen di ñaanal amiin ñaan goo xam ne gi dañ leen koy beral spécial waaye di la beral yow spécial macha allah sa yëfu ba parce que yow moom macha allah macha allah waaw yitte woo nañ la te askan wi soxla na la alhamdulilah baara nag bu ngeen paree da ngeen ma koy jox rek ma yóbbu ndax baara sama baara la gis nañ lépp ay ca bismillah macha allah min asheytan rajim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم رب السماء والأرض والنور والظلمة والذل والحرور يا من شق البحار وأجرى الأنهار يا من رفع السماء بغير عمد ويا من أرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته يا ربي اللهم رب لا تغيب رجائي ورجاءنا ورجاءهم ورجاء جميع المسلمين اللهم رب لا تغيب رجاءنا منك يا رب وصل على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها إلهي أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا بها إلهي أبواب الشر والتعسير وتقضي لنا بها إلهي جميع الحوائج وتكون لنا بها وليا في الدنيا والآخرة يا رب يا إلهي أنت ولينا اللهم ربي أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين آمين يا رب